Hi guys, welcome back to Sitting English School. Today I'm going to give you another Wolof lesson. But before we go to the lesson, I would like you to subscribe, to leave the comments, and to share. Now, in this video, we are going to see how to count from 0 to 20 in Wolof. You ready? I am. Let's get in started. Tus, 0, 1, benn, 2, ñaar, 3, ñett, 4, ñeent, 5, juróom, 5, juróom, 6, juróom benn, 7, juróom ñaar, 8, juróom ñett, 9, juróom ñeent, 10, fukk. 11 fukk ak benn 12 fukk ak ñaar 13 fukk ak ñett 14 fukk ak ñeent 15 fukk ak juróom 16 fukk ak juróom benn 17 fukk ak juróom ñaar 18 fukk ak juróom ñett 19 fukk ak juróom ñeent 20 20 ñaar fukk, or you can say ñaari fukk. So one more time. Tus, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, fukk, fukk ak benn, fukk ak ñaar, fukk ak ñett, fukk ak ñeent, fukk ak juróom, fukk ak juróom benn, fukk ak juróom ñaar, fukk ak juróom ñett, fukk ak juróom ñeent, ñaar fukk. Right. So you notice that from 5 juróom to say 6, you have to make like addition, like 5 plus 1. That's why we say juróom benn. Remember, 1 is benn, 5 juróom in Wolof. So to say 6, you make an addition like 5 plus 1. That's why we say juróom benn. Juróom ñaar, 5 plus 2, juróom ñett, 5 plus 3, juróom ñeent, 5 plus 4, and fukk, like 5 twice. Now from 10 also you make another addition, like when you want to say 11, 10 plus 1, fukk ak benn, fukk ak ñaar, 10 plus 2, fukk ak ñett, 10 plus 3, fukk ak ñeent, 10 plus 4, fukk ak juróom, 10 plus 5, fukk ak juróom benn, 10 plus 6, fukk ak juróom ñaar, 10 plus 7, fukk ak juróom ñett, 10 plus 8, fukk ak juróom ñeent, 10 plus 9. So this is 19. Now to say 20, ñaar fukk. Ñaar fukk means 10 twice, 10 two times, 10 two times. You can say ñaar fukk or ñaari fukk. This is how we count in Wolof. So I hope this video will be useful to you. So as I said in the beginning, don't forget to subscribe, to comment, and share the videos. And whenever you need help, like how to say other numbers, leave in the comments. Bye. See you another time. Ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Thank you all.